Ndiaye Savon ñi ngi dëbbu TikTok bi ñi ngi dëbbu internet bi ba mu nooy xaw ma nag lu xew man moom li xew rek yaa ma koy nettali la moo xew ba ñoom ñaar ñu xuloo waat xuloo bu metti bi cette fois-ci ay saagante ndey moo am. waaw foofu moom li fa xew mettiwut metti na ndax lu tax mettiwut man sama gis-gis boobu ndax man jigéen laa man nekkul man nit day wax ay waxam rek xëy live wax lu ko saf wax li nga xamante ni moom la sentir nga diglu ko rek na man lay waxal. man moom wax dëgg yàlla d'accorduma ci loolu parce que nit ki man damay bëgg nit ku bari personnalité nit ku bari valeur nit ku xam may kan parce que man duma jël benn ay wax di ko féetale sama bopp. kon bu boobaa dangay manqué dootoo doon dara daal. ndax nit ki wax na pourtant réew mi dafa yaatu. nekkul moom ki ko tontu moom rek la xam. moom tamit moo kee tamit ki tontu moom rek la xam. nit wax na ay waxam waroo cee dëggu. kan moo njëkk a wax. Maam Ndiaye moo njëkk a wax. toog Maam Ndiaye njëkk a wax moo njëkk a toog live. ok am na lu ko naqari am na lu wax ko. am na lu ko naqari. gis na lu ko naqari bu ko neexee tamit mën na nekk tamit da doon yeete. en fait ci affaire de comme dama emprunté jeeg du ma ñaan samay morom xooñ. loolu koy bamba loolu jarul wax ju rëy ji yëpp de ju wàcc loolu de fi Maam Ndiaye wax nit jël ko mu mën la ko boppam te Maam Ndiaye Savon gaynde la. du ma emprunté jeeg du ma ñaan sama morom xooñ donc loolu mooy indi cooli. barke Sëñ Tuubaa lii de la man lii laa ci gis man. donc ñaan xooñ emprunté jeeg moo indi saaga nday yi. moo indi saaga nday yi mais bamba bu la yarut doo mën a communiquer doo mën a wax ak nit téléphone doo mën a wax ak jaam yàlla yi parce que nit dangay am yar nit dangay am respect fii virgule ñëpp a ko def bu dee virgule rek nit ñi dañ ko naan bu dee garab la naan nañ ko bu dee ndox naan nañ ko bu dee ceeb lekk naan nañ ko. mais ñoom kenn muy dugub naan nañ ko. mais ñoom kenn du ci apprenti jeeg ku ne yaa ngi yor sa liggéey. léegi nag kon xanaa kon lii mooy eenal nit mën ta weesu loolu ndax yow waxu la ah du ma apprenti jeeg la wax. du ma naan samay morom xooñ yow doo emprunté jéeg yaa ngi nekk moom li mu am place yi mu am nga ko yaa ngi ciy liggéey moom mu ngi liggéey keneen ak keneen mu ngi liggéey duma ko moomale sama bopp waay man moomale sama bopp bi man loolu rek moo ma déranger ndax man du tey jii du ma toog Alaaji Mbay wax waxam wala nga wax waxam man ne wax jooju maa ko moom su ma ko defee nag mën naa tooñ parce que loolu tooñ la. apprenti jeeg waa léegi Fanta Mbuub lan ma ko dugal ci wax ji. Fanta Mbuub dara dugal ko ci wax ji dudul nag nit ku nekk sa nawle mooy sa gaynde Bamba. dafa sot si. Fanta Mbuub sotut de nit ku nekk sa nawle mooy sa gaynde ndax Maam Ndiaye Savon mënut a wax saagawul nday dépassé wut li muy wax nit ñi mën nañ koo dégg kilifa yi mën nañ koo bàyyi xel kee di wax di saaga Fanta Mbuub nag moo ko Maam Ndiaye Savon nee naa ma Fanta Mbuub mooy Jomaay Maam Ndiaye Savon mooy Sonko. déggoo ma de ñoom ñaar ak bi kenn mënut a dox seen diggante. ok kon bu Maam Ndiaye waxee ba dënnam tàng da koy feelu déggoo ma de ñaaw rek ñoom ma fi ne dañ koo ñaawal bu ñu ko ñaawalee ba noppi ñu juboowaat kon ko ñoom ci loolu waaw yow gis nga ni juboowaat mën naa am ci lii ay maam war naa mën a am de tudd ay maam di wax yu ñaaw ñu ngi dem ci maam de ci yaay yi lañ jëm si te ku ci nekk nag sa kilifa dala war nga noppi parce que wax ji dafa ëpp te dafa ñaaw ku ci nekk am nga kilifa am nga ni nga xamante ne nii dañ lay bàyyi xel kon bàyyi wax ji ku nekk wax nga la nga wax démb man de pour man wax ji jeex na sax tey parce que wax nag day jeex dañoo nekk ci weeru koor ñu nekk di dagg ay saaga ndey mel ni amoo waajur wala amoo ay famille yu la mën a diggal conseil bu baax bu dee da ngay xuloo sa nga xuloo te bañ a dagg kenn saaga ndey mais dagg saaga nday di noppaliku boo respecté sa bopp respecté sa waajur doo saaga ba askan wi di dégg problème bi loolu la. Fama Kassé est-ce que doo dugg parce que man problème bi daf ma dépassé en ligne. non mais man saaga yi moo ma jaaxal ci weeru koor. non lii moom bu ñu paree. non parce que man cas bi daf maa rëcc carrément man wax dëgg affaire daf ma rëcc parce que
maa ngi ciy dégg ñu ci laaxaale Aziz jabaru Aziz Ndiaye ji encore. jabaru Aziz Ndiaye men. ñaareel bi maa ngi ko ciy dégg. allahu akbar ñu naan xaw ma ki nekk ki dëkku Dakar moom moo doon woo jabaru Aziz Ndiaye bi di ko jaxase ak aawo bi. ba ci Aziz Ndiaye na ñaareelam. soo dee waxatee kii téléphone dinaa la may baat. yaa ngi dégg. ki fi dëkkut laa wax de tudduma kenn nag. man ñi ma am droit tudd man ñuy samay doom ñooñu laa am droit tudd. ñu bëri personnalité ñooñu. ñoom Mame Ndiaye Savon Fanta Buub jaal bu bag jaal Caam jaal ma ca ayra jaal ma neex maa woo Mame Ndiaye Savon yaayi Sëñ Fall ñooñu laay waxal ñooñu bëri jom bëri personnalité man xale yooyu laay waxal waxuma ak benn xale bu vulgaire te vulgaire woo bëgg a xas ta da li ngay xas nit ñi yëpp mu ngi ci yow. man waxuma ak loolu yi kookoo man waxuma ak ñoom man Mame Ndiaye Savon laay waxal ak Fanta Buub waaw. qu'est-ce que c'est ça. xam naa ne pànk nga de. gis nga wax rek jàmm dellusiwaat ci ñëpp wax dëgg yàlla. waaw loolu mooy yoon sax parce que nag bu fekkente ne nag kilifa am na fi. wala ku ci nekk déggal nga ko wala ña nga war a déggal. dootoo live di wax di bàkku parce que bëkki Dembo Ndiaye lañ deflante ay taraanga fii muy màggal ko sa rajo bi moom fa Mame Ndiaye Savon déplacé wu na dem ci moom tam mu déplacé waat ñëwaat ci moom. te loolu yàggut kon lii dafa ñaaw ci seen diggante. lii dafa ñaaw benn lam du yëngu bu dee Mame Ndiaye moo njëkk a kii nu mu tas live li mu wax ci boppam bu dee moo ko moom sax na toog jàpp njàmbaram. dama leen a maîtriser wu. kii moo leen maîtriser. lii mooy lan. lii mooy lan yéen ñi nekk ñëpp di nekk di guerre kenn ñàkku ci jom ku nekk yaa ngi ak sa place ku nekk yaa ngi ak sa oto ku nekk yaa ngi daan sa doole bëggoo daraay kenn kon lan moo fi jar lii lépp lu ko fi jar. lan moo ko fi jar. Jomaay dina ko régler. Jomaay de war naa régler lii. man lii je pense que Jomaay rek moo ko mën. mais nag dina Bamba. xam nga yaa ngi naa maa ngi mel damaa seetaan si. parce que maîtriser wu ma leen moo tax. non lii kenn lii mënuma ci wax je les maîtrise pas. mais encore une fois dama ciy wax rek boo demee Burkina Faso. waaw capitaine Ibrahima Traoré dafa jël ay. kii ci tiktokers yi wax ni lépp loo xam ne lu vulgaire la ku ko fi def dañ lay amende te tu iras en prison donc dafa am lu yoo xamante ni avancé lu réew. Jomaay itam xam naa loolu lay def daal loolu lay mujjee def donc du coup man loolu laay wax rek encore une fois mais ci tiktok bi di saaga loolu day jeex. Sénégal am na leneen lu ñu gën a tal que lii ki Sëñ Touba loolu dafay jeex bientôt Jomaay moo toog ba pare damaa dégg sama benn yow teel loolu ma ñëw allo bul fàtte li nga bëgg a wax de allo Fama allo Fama ndeysaan mu maa jot Fama ay ci eggaleel ak Baye Modou Kane tamit dégg naa ko ci wax ci Baye Modou Kane góor la Baye Modou Kane nga xamante ne lu baax rek la xam ci lu baax lay dox xale bu sol lu baax Baye Modou Kane la ñëwal xale bu sol lu seer Baye Modou Kane ko ñëw seetaanuñu benn yoon dégg naa ko ci sax ba Mame Ndiaye naan yow yaa ma doon tere Baye Modou Kane waaye Mame Ndiaye Savon dafa mat moom du benn nopp du benn nopp Baye Modou Kane nga xamante ne ni tubaarkàlla macha allah laf cat xale bu jigéen bu jóg nekk ci aar ak ci showbiz boo nee jaaruma ci moom rek bu ma la ñimee wala nit ñimi la nekk neen waxuloo am léegi la moo tax ndax Baye Modou Kane xale yi jigéen yi mbappat dugg ci showbiz yépp ak ñi nekk ci biir showbiz bi ak suñu yaay ak suñu tante yépp Baye Modou Kane moo leen couvrir di leen jàppale di leen téye di leen ñawal lu rafet nag teg leen ci bonne condition kon Baye Modou Kane ku ko tere nit kooku dafa reeb masataag masayenda ak séeri Mame Diarra kooku nga xam ne du ay caaxaan man damaa yéemu man fi mu ne nii man Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke façon cooli bu ñu ko arrêté wul dina mujj foo xam dina jël parce que ku nekk dana di nga ci am wàll ndax dinañ ne man waala waxoon lañ ne lii man moom fi mu ne nii luñ waay wax def naa ko àddiya man dara naqariw ma ku ma gis xam ne rek dara naqariw ma ku ma gis xam ne man commentaire bu ñaaw bu rafet laa yemale ndax ñëpp mën nañoo déclaré newoon ne waaw loolu amul fenn. yow si cool sa yoon new ci. sama yoon newu ci nag waaye du tey sama yoon a ngi ci de. Fanta Mbuub chroniqueur Mame Ndiaye Savon samay doom lañ. da ngaa far.
samay doom bañ na far dama koo nëbb kenn ñooy samay doom tey buñ yuuxoo bu njëkkee yuuxu man ngay sama fanta boobu ñoo njëkk a ñëw bañ a far Adji Mass sax newoon nañ ko dugal ci direct bi wala Adji ba pare kii tooñ sax moom xanaa ñun moo ñee la ñemee moo Adji Mass fii la ne ko dangaa foo tontuwul Adji Mass léegi nag ñun la ñee la yab sama xale yi yow de yow Adji Mass sama xale yi la yab ah loolu arrête